yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidinaa wa nabiyyinaa wa mawlaanaa Muhammadil amiin wa alaa aalihi wa ashaabihi tayyibiina taahiriin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi ddiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taalaa wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq leen ndokkeel ci weeru màggu tedd wi rawante nag ci fukki fan yi nga xam ne si doon nekk di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général de Mouride bu ñaanal yàlla saa boroom yàggal ko fi di siyaar sëñ Mouhamadul Amin Cissé mi nga xam ne ci keppaaram la nekk nii di fi waxee di ko ñaanal yàlla saa boroom lépp loo xam ne naal na ko ngir fas yéene koo liggéeyal lislaam yàlla may ko kartan ak xéwal ñu ko mën a yeggalee. ginnaaw loolu nag ñu ngi nekk ci jotaay yi nga xam ni moom lañ baaxoo amal fii ci Madiyana 2 di jumaay Sëriñ Mouhamadul Amin Cissé. tey nag suñu jotaay bi ñu ngi ci fas yéene ànd ak Serigne Mamour Gueye. Serigne Mamour Gueye nag kàngam la boo xam ni ci barab bii bokk na ci ñi nga xam ni jaaroon nan fi ba bay fi seenu waar. Serigne Mamour Gueye buñ ko doon xamle ci tënk rek moom ginnaaw ba nga xamee ni yàlla def na mu gane jamono ci kanamu ñaari waajuram yu tedd ci Touba ba yàlla def mu toll ci waxtu jàng ci lañ ko jëlee yóbbu ko fële sa Thiès daara Sëriñ Abdou Khadir Gueye mu nekk daara joo xam ne daara jun xam la fa la yàlla def mu nekk fa dafa jàng alxuraanul karim ba yàlla def mu wattu ko fa wattu mu rafet waaye daal dafay bind kaamin wala daal dafay bind sax ay kaamin. ginnaaw loolu nag fa la commencé njàngum diine commencé fa njàngum xam-xam ba jàng na fa ay téere yu xaw a limu. ginnaaw loolu booba la fa tuxoo ñëw fii ci barab bii ci daara Sëriñ Mouhamadul Amin Cissé Touba Madiyana ñëw fi continuer fi am njàngam xam-xamam ba yàlla may ko fi mu rot fi lu bare bari mu daldi fiy jugee dellu ci daara ku ñu wax Serigne Babacar Sall. ci Babacar Sall moom fa la yàlla def mu jànge fa alquran tafsir alquran foofu la ko tafsiré ba mu mat mu dem ci Serigne Abdoul Ahad Sané Serigne Abdoul Ahad Bousso foofu la jànge xilmul xiraat ba tey jii mi ngi continuer di wéyal am njàngam ci xeeti matières yu wuute ba tey mi ngi continuer di wéyal ab gëstoom fii ci dëkk bi ba yàlla def nag mu samp daara fii ci Touba carte bu ñu wax Touba Cheikhaw ga fa la sampu daara moom Serigne Mamour Gueye moomu leen fas yéenee àndal tey waxtaan ci mawdo bu ñu wax shahru ramadan shahrul quran mawdo la boo xam ni waxtaanee nañ ko ci waxtoom waxtaanee nañ ko tamit ci jamonoom muy jamono yi weeru koor kon mawdo boobu lañu fas yéenee ànd ak moom Serigne Mamour Gueye. bu ko defee dañ koy jox kàddu gi rek mu commencé wax. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di siyaar sama doom ji Sëñ Ibra ñuy jëlee ci ñoom bi ak siyaar bi sax Cheikh Mouhamadul Mountakha hafidahullah wa ra'ahu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal borom pàkk bi tëdd bi di Cheikh Mouhamadul Amin Cissé di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool di siyaare kilifa yi ñu bokkal jotaay bi Sëñ Ibra Sëñ Mouhamed Diagne ak
sëñ maam Cerno Kan ak sëriñ moom Dramé moom sëñ moom Fiq sëñ moom Njaay maa ngi lay siyaar bu baax a baax di siyaar kilifa yëpp di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di wax ni ñu ngi leen di jéglu bu baax a baax di toog bi ji ñu toog fii nii di wax nii rek lii dañ ñuy def nii day ndigal rek waaye du xam-xam du dara waaye day ndigal loo xam ne ji dañu indi fii rek ndigal loo xam ne ji day jaar ci ñu baree bare bay suñu borom dogal mu ëss ci ñun tey jii kon ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala kattanal nu tawfeexal noonu ban mën a yeggale ndigal li ci barke Sëñ Tuubaa da wax ni dañoo war a waxtaan tey shahru ramadan shahrul quran alquran ñu ngi ko wàcc ci weeru koor muy weeru tedd doon téere bu tedd bàyyi koo ci ko tedd ñëw ko ci ko tedd Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba nafaana allahu barakaati yi nee na kitaabun karimun min karimin mukarrimin ku fiitu bihi al a'daa wa danba wa shirka kon téere boobu moom la suñu borom tabaraka wa taala wàcc ci weer wu tedd wi te suñu borom ba wax ci alquran ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqani mu ni fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu ila axiri aaya kon noonu la ko suñu borom waxee ci alquran nag kon boo xoolee day nekk ci diggante weeru koor moom alquran génn weeru koor ndax ci la ko suñu borom wàccee ndax dañuy wax ni inna anzalnahu fi laylatul qadri ñu ngi ko wàccee ci guddi gu tedd te moo guddi gu laylatul qadr nag wax na ni alayhi salaatu wasalaam suñu borom doo koo xamal ba mu ñëw di ko wax nit ñi mu fàttale ko waaye teewul ni nag moom xam na ko moo tax lu bari ci borom xam wax ni moom dañuy comme ko noonu la demee nan màng guddi am na ñoo xam ne dañuy màng guddi yëpp dañ koy màng rek di ko màggal ndax bu ñu koy def mën naa am ñu tasante guddi gi laylatul qadr kon guddi gu màgg la ba tey ñu ne inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin ba tey am ñu borom xam ne na loolu li suñu borom duglu mooy guddi googu alxuraan nag ci guddi googu ci la ko suñu borom wàcc ci mbëmbësël andi ko ci barab bu ñuy wax baytul izza mu jóge ca umul kitaab ñu andi ko ci barab bu ñuy wax baytul izza ci asamaani àdduna ji foofu nag fa la ko Seydina Jibril di jëlee di ko andi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam te loolu su borom ma wax ci alxuraan ni fala aqsimu bi mawaaqi'in nujuum bana ko xam nee na mawaaqi'u mooy foofu noonu fi nga xam ne fa la ko Seydina Jibril doon jëlee di ko andi fii kon loolu lu màgg la moo tax wa qaala allazina kafaru lawlaa nuzila alayhi alquran jumlatan waahidatan kadhalika linusabbita bihi fuaadaka am lenn ci borom xam nee na li suñu borom julu mooy bi mu koy jëlee umul kitaab ci mbëmbësal andi ko li nga xam mooy baytul izza kon loolu am na ci borom xam ñu wax loolu alquran nag suñu borom ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi kon day def ak njub ci doomu aadama mbir yi nag day séddli ko njub moom jàmbi ci la mën a jaar ba teg ci yoonu siraatal mustaqim ndax suñu borom wàccu alquran dañuy wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu lii mooy yoonu jub yi ne ngeen ko topp wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi ku topp wane yoon tamit boo ci ñàll wéer nga jëm kon alquran hudan linnaasi te ak njub moom dalay xëcc jëmale ci li nga xam ne ni mooy ci njub daal lay sore li nga xam ne ni mooy yoonu réer te alquran day tegtale li nga xam ne ni jàmbi yoon yu mu war a jaar yoon yu leer yi ak yoon yu lëndëm yi mooy lu xaraam ak lu dagan loolu lépp alquran daji teg jaam bi ba mu xam fi mu war a jaar moo tax imaamu Nawawi yi wax ni mbiri daal ñett la maanaam lu leer naññ
ak loo xam ne ji lu xaram la maanaam dañuy mbiri ñett la lu dagan lu leer la ak lu xaram ak li nga xam ni dafa lënt lu dagan nag moom manis na koo xam loolu mooy lu mel ni lem ak mboolem yi ñu lekk nii rek ceeb ak dugub ak yooyu yëpp day dugg ci loo xam ne ci dafa dagan lu xaraam nag moom lu baree bar la moom lu mel ni naan sàngara ak ndax yonent bi nee na mooy umul xabaay si te dëgg jigéen joo xam ne tëkkoo koog te mooy njaaloo tuxaak yooyu yëpp day dugg ci yi nga xam ci dafa xaraam ak rambaaj day dugg ci yi nga xam ne dafa xaraam ndax gis nañ ci ma hadis yonent bi alayhi salaam wax ni laa yadxulul jannata xattaatun yaani na maamun ab rambaaj kenn du dugg àjjana am na ci borom xam-xam ñu wax ni dana dugg àjjana kay waaye day bokk ci ñi nga xam ñoom du dugg àjjana te loolu li ko dugg àjjana dafa bokk ci ay daraje mag a mag dafa bokk ci daraje mag yi kon rambaaj moom dafa bokk ci ñi nga xam ji ñu xaram la bokk na ci weeru koor suñu borom moo ko tànn wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaaru suñu borom moom mooy def ko sopp moo tànn yonent bi alayhi salaam nag mu gën ci xeet yi bi mu tànn yonent bi mu gën ci xeet yi dafa tànn li nga xam ne mooy Makka ak Madina mooy ñu gën ci barab yi mu tànn li nga xam ne mooy bis Tabaski mu gën a ko ci bis yi guddi yi nag mu tànn ci li nga xam ne mooy laylatul xadri mu gën a ko ci guddi yi ndax laylatul xadri xayru min alfi shahrin waaye nag mu tànn li nga xam ne moo ko gënal ci kaw suuf te mooy alxuraan mu wàcc ko ci guddi googu moo tax borom xam-xam ñu bari ñu wax ni shahru ramadan shahru alxuraan bu loolu amee rek kon ramadan mooy weeru alxuraan kon ramadan mooy weeru alxuraan su borom nag mu jagleel yonent bi alayhi salaatu salaam wàcc alxuraan ci weer woowu ndax alxuraan am na téere yoo xam moo ko jóg fi jiite woon tawreet linjiil zaboor yooyu yëpp ñoo ko fi jiite woon waaye alxuraan daal suñu borom mooy la xam moom la tedd tedd ba nga xam ne moom la mu tedd ci moom loo xam ne ji moom la jàpp ni mu jàpp ci guddi gi nga xam ne ji moo gën a tedd ci guddi yi mu daa ko wàcc mu daa ci wàcc alxuraan suñu borom nag mu wax ni alxuraan mooy ndey jaamu yàlla yëpp kon alxuraan moom lu tedd tedd la mu jagle li nga xam mooy yonent bi alayhi salaam alxuraan jagle ko mu ñaare ba wàcce ko ci weeru koor alxuraan mu doon loo xam ne das koy jàng ci tadabbur di ko settantal ndax am na ci kenn ci gaa yu baax yi koo xam ne ji ni am na ci ñoo xam ne ji ni alxuraan su borom bi leen mu ngi koy jàng lu mu yàgg-yàgg maanaam mën noo jàng ñetti sib mën na ko te ay waxtu di ko jàng loolu la tadabbur la kon alxuraan dañ ko war a tadabbur ñaare tamit dañ koy war a jàng di dégg-dégg lu maanaay ndax loolu lu ci amam solo la ndax yonent bi alayhi salaam nee na suñu borom dikkal na leen kat andi leen alxuraan ci weer wu tedd ci weer woo xam ne ji ni des koy woor weer woo xam ne ji ni suñu borom ci tëj li nga xam ne ji ni mooy bunti sawara yi weeru koor bu ñëwee suñu borom day tëj li nga xam mooy bunti sawara yi ñaare bi tamit day tëj li nga xam ne ji ni mooy bunti àjjana yi day jéggi li nga xam mooy seytaane weer woowu tamit ci la suñu borom def guddi yi gën ci guddi yi te mooy laylatul xadri ci weer woowu ci la ko suñu borom def moo tax yonent bi alayhi salaam wax ne ni aw yiwoon ci woo xam ne ji ni képp koo xam dañ la koo xañ rek xañ na la mboolem yiw yi alxuraan nag am na ci gaa yi baax ñoo xam ne ji ni daanañ ko def benn rakkaay ji gën guddi ku mel ni Seydina Usmaan radiyallahu anhu wax na ni daana jàng alxuraan jëpp ci benn rakkaay borom xam-xam wax na loolu weeru koor nag mooy weer woo xam ne suñu borom da koo barkeel loolu ndax suñu borom weer yëpp ay weeram la
waaye weeru koor nag des na ko tuddee shahrullahi moom la bëri tur la takasatu asmaa yi tadullu maanaam bëri tur day tegtale màggu mbir moo tax weeru koor dañ na ko wooye gis na ko wooyee shahrullahi ba tey weeru koor def na ko wooyee shahru siyam moom weeru koor def na ko wooyee shahru sabri weeru muñ ndax yonent bi alayhi salaam suñu borom da ko wax ci yoonu ci alxuraan bi fasbir sabran jamilan na nga muñ gu rafet kon muñ lu am solo ndax woor moom ku mënta muñ sax doo ko def ndax bàyyi lekk naan moom lu méttee métti la kon def na ko wooyee shahru sabri def na ko wooyee shahrul xiyaam ndax bu guddee nit ñi dañuy taxaw di jaamu yàlla di jàngal xuraan di ko jaamu suñu borom des na ko wooyee shahrul xiyaam ba tey moom weeru koor def na ko wooyee shahrul xufraan weeru njëggal ndax suñu borom da ciy jëgal li nga xam ne mooy jaam yi nga xam ñoo koy woor def na ko wooyee ba tey shahrul quraan def na ko wooyee weeru alxuraan ñu wax ni Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam mooy sangu bindeef yëpp ndax moom Adama mooy ki nga xam mooy yent bi nga xam ne moom la suñu borom njëkk wàcce ci kaw suuf am na ñu wax loolu ci borom xam-xam yi ñu wax ni giri arab yëpp maanaam arab yi kii seenub sang mooy yent bi alayhi salaatu wasalaam waa Faris kii seenub sang mooy Salman waa Rome kii seenub sang mooy Shahab ibn Rome waa Habasha kii seenub sang mooy Bilal ibn Rabah maanaam sang dëkk yëpp tamit ñu ne mooy Makkatul Mukarrama ñu ni sang xur yi mooy xur Baytul Maqdis ñu ne sang bis yëpp mooy yomul jumaati ni ko si Musaa ko waxe ca téeram ba ngir yente bi mooy sayyidul anaami te ajjow mooy di sayyidul ayaami kon ajjow mooy sangu bis yëpp mboolem guddi yi tamit kii seen sang mooy guddi bi Laylatul Qadr te guddi googu ci la suñu borom wàcce li nga xam ci ni mooy téeram bu tedd bi te mooy alquran ñu ne mboolem téere yi li seen sang mooy alquran mboolem téere yi alquran mooy sangu téere yi waaye nag alquran ci biir téere yi biir saar yi la mooy seen sang saar yëpp muy suratul baqara waaye aay yëpp nag ban aay yenn aay ñoo ci gën a tedd ñun ayatul kursi yi ndax dañoo wax ni bi ñu wàcc su borom mi ngi ko booleeg juróom-ñaari fukki junniy malaaka ñoo koy escorté andi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy aay bi gën a tedd ci aay yi ñu ni mboolem daj yi jën ban moo ci gën a màgg ñu ni xajaru aswad mooy daj yi gën a màgg ci kaw suuf ñu ni mboolem teen yi ban teen moo ci gën a màgg ñu ni teenu sam-sam borom xam-xam wax ni mboolem yet yi nga xam ne ñoo fi nekk wan yet moo fi gën a tedd muy yonent yàlla Moussa bi nga xam ne suñu borom moo ko joxoon mu doon miracle bi nga xam ne ji ni ndax yonent yi képp ku fi jaaroon rek suñu borom jox na loo xam ne ji mooy miracle yetam woowu nag da cee bokkoon ba ca la jëmbale woon Firawna ak i mbokkam kon yetam woowu mooy yet yi gën a tedd ci kaw suuf ñu ni mboolem jën yi wan jën moo ci gën a tedd muy jën yi nga xam ne ji ni moo won noonu yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam falawlaa annahu kaana mina al-musabbihiina faltaqamahu al-huutu wa huwa muliimun falawlaa annahu kaana mina al-musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'athuuna ba mu ko wonee dafa dem ba ca taatu géej ba mu daal fay nekk mu nekk fi di sabal suñu borom ne laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina az-zaalimiin di ko sabal ba suñu borom yebal jën bi mu gàq ko mu génn suñu borom ni bu fa nekkoon di ma sabal fa laa koy saxal bis penc kon jën woowu mooy jën wi gën a màgg ci mboolem jën yi ñu ni woon naaka moo gën a màgg ci naaka yi nga xam ne ñoo fi jaaroon muy naaka yonent yàlla Saliou alayhi salaatu wasalaam ndax suñu borom moo ko dafa miracle wa yaa qawmi haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruha taakul fi ardillaahi waaye fa mu jëg ñoom neexul ñu ni mboolem fas yi wan fas moo ci gën a tedd mooy alburaax mi nga xam ne moo ci la ko Seydina Jibril yéegaloon mu wuyu suñu borom tabaaraka wa taala moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam
ñu ne mboolem xawaatim yi wan xaatim moo ci gën a tedd mooy ñu ne mooy xaatimu Suleymaan ñu baree bari xam nañ ko ba ci lenn ci borom xam-xam dañuy wax ni ci jagle am na ñu ci nekk ci jagle ak njariñ maanaam kenn mënu koo lim chiffre yooyu damay tuuti li fi nekk ci ay njariñ ak jagle lenn ci borom xam-xam wax na ni kenn mënu koo lim kon alquran mooy li gën a tedd suñu borom wàcce ko ci guddi gi gën a tedd te mooy guddi Laylatul Qadr wàcce ko ci weer bi gën a tedd te mooy weeru koor Abu Hanifa wax na ni daana jàng alquran ci weeru koor lu te ëpp maanaam lu tolloog juróom benn fukki yoon daana ko jàng ci alquran ci weeru koor te alquran boo xoolee weeru koor boo xoolee fanweeri fan la kon mën naan la daana ko wàcc ci bis bi wala ci guddi gi bëccëg gi ñaari yoon borom xam ne daana ko jàng lu tolloog juróom benn fukki yoon alquran nag mooy weeru nga xam ne ji ni mooy weeru alquran mooy weeru koor mooy weeru alquran nit ñi fu mu toll ñu ngi taxaw guddi yi di ci jàng alquran mooy weeru goreel nit ñi ci sawara mooy weeru njëggal moom weeru koor mooy weeru saraxa yi lépp loo xam ne jaam bi def na ko ci suñu borom dana ko nangul mooy weeru rafetal li jëme ci jaam yi moom weeru koor kon weeru màgg la woo xam ne ji ni suñu borom moo ko xéwal xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam weeru koor mooy weer nga xam ne suñu borom di ci ubbi bunti àjjana yi kon jaam bi lépp loo xam ne def na ko rek mën na caa yaakaar li nga xam ne mooy àjjana weeru koor mooy weer wi nga xam ne mooy weeru matal kóllëre ci li nga xam ne jaam bi suñu borom da ko gàll te mooy lim digal jaam yi pour ñu woor weeru koor woor weer wi lépp ci koo xam ne fa ma shahida minkum shahra wala yasum noonu mu ko waxee ci képp koo xam ne ba nga sart yi Laylatul Qadr nag suñu borom jàpp ko wàcc ci li nga xam mooy alxuraan ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax ndax Yonent bi alayhi salaam waxoon na ni bis boobu kat nee ko dàkk fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor kon donte am na ñoo xam ne guddi yëpp lañuy màggal ngir bëgg a desee bis boobu waaye alayhi salaam waxoon na ni na nga ko dàkk ci nga xam ne moo mujj ci weeru koor fukki fan yi nga xam moo ci mujj weer wi nag bu ñëwee nag dafa war a tax ñu bari suñu jàng alxuraan fu mën di toll di ko settantal ndax li ni al sahru ramadan sahru quran benn saxaaba bu ñuy wax Jarir ibnu Abdullahi al-Bahali wax na ni moo ko tuddee loolu moo ko tuddee sahru ramadan sahru quran ndax saxaaba boobu dafa bokkoon ci kilifa yi Taayif yi moom mii jublu ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam sax ci atum fukkeel mi ci gadaay gi doonoon ku tedd ku rafet melo boo xam ne sax Umar ibn Xattaab daana ko wax naan yusufa hasil umma maanaam Jarir mi mooy yusufa xeetu Yonent bi alayhi salaam ndax rafetaay ndax yusufa ku ne xam na ni mu taaroo woon waaye nag li muy taaru nag Yonent bi alayhi salaam moo gën a taaru fuuf kon Jarir moom wax na ni moo ko tuddee shahru ramadan shahrul quran kon ramadan nag bu ñëwee mooy weeru yiw wi di weeru barke su moom dañuy ful li nga xam ne ji mooy jaam ñi lépp loo xam ne dañ koo def ci lu baax su borom da koy ful te waxtu yëpp dañ ko barkeel lu ci waay jaam rek lu ci waay ñaan rek su borom dana ko nangul ndax weeru koor bu ñëwee dañuy dëgg seetaan ni ma ko waxee woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ni alquran ak weeru koor dañuy ramm jaam bi ëllëg ma xiyam ndax weeru koor jaam bi kat dadaa woor guddi dadaa woor bëccëg gi bokk mboolem loo xam ne ji ni xeetu bàndeex la mboolem loo xam ne xeetu mooy yàlla la mën ko muñ mën ko wattandikoo mu tege fee kooku ëllëg ma xiyam weeru koor foofu lay sukkandiku baramu ko
alxuraan di sukkandiku fan mooy guddi yim daa taxaw di ko naafila di ko jàng ak bëccëg yi nga xam ne ji ni moom la ko daa jàng di jeexal waxtu moom yépp di jàng alxuraan. kon loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni alxuraan ak weeru koor dana ram jaam bi ëllëg ma xeexam ndax jaam bi lépp loo xam ne moo na ko def ci xeeti bànneex rek da koo wàcc ngir yàlla te yàlla tax lépp loo xam daana ko def ci guddi gi tamit da koo bàyyi fee di jàng alxuraan ak di taxaw di naafila ngir magal li nga xam mooy weeru koor. kon boo setantalee xalaaqa bi nga xam moo dox diggante weeru koor ak alxuraan xalaaqa bu dëgër la ndax weeru koor lu baax la ci doomu aadama sax ndax yonent bi sallallahu wax na ni soo moo tassi hon wóor leen kon bu ñu ko defee ngeen wér waaye nag boo xoolee alxuraan maanaam weeru koor day jar li nga xam ci mooy jàmbi fi mu nekk nii boo xoolee boo duggee ci kër yi nit ñi danaa selaw ndax lan weer woor gi ñu woor kon loolu day jar li nga xam ci mooy bakkan yi ñaareel tamit dana tax boo xoolee ñi nga xam ne dana jàng alxuraan fu mu toll di wétal ko alxuraan bu ñu deful dara yor seen i jukki alxuraan di ko jàng koo xool deful dara rek boo xoolee mi yor jukki alxuraanam di ko jàng ngir xam ne alxuraan moom moo ko weeru koor dina am xalaaqa bu dëgër te weeru koor dafa doon loo xam ne lu dal la day yar jaam bi ba mu dal ci lan ci saw bàyyi gi nga xam ne da ko bàyyi lekk ak naan ndax bàyyi lekk ak naan moom li gën a gaaw ci yar bakkan mooy loolu kon weeru koor li muy def ci jaam bi bari na loolu alxuraan nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni dee leen jàng alxuraan ndax li qaari'ul xuraan yi ki nga xam ne day jàng alxuraan ëllëg mi xam danaa ko iqra warqa kama turatilu fi dunya maanaam del jàng alxuraan di yéeg ñi nga xam ne ni seen daraja rek kem ni nga jàng rek ci alxuraan rek sa daraja noonu lay tollu ndax alxuraan su borom mi ngi ko wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qabli fi dalalin mubinin alxuraan jooju nag mooy téere lislaam bi nga xam ne moo nekk suñu borom ci kaw suuf ndax alxuraan mooy gindi jaam ñi jëmale suñu borom alxuraan leer la joo xam ne suñu borom mi ngi ko wàcc ci kaw suuf alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina zulumaati ila noori kon alxuraan noonu lay def ci jaam bi alxuraan suñu borom wax ni huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin li yuxrijakum mina zulumaati ila noori kon day jëli jaam bi ci lëndëm jëme ko ci leer day jëli jaam ci lëndëm jëme ko ci leer wax ni yahdillaahu li nuurihi man yashaa wax na ci alxuraan ni walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibaadina wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim siraatillaahi allazi lahu maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi alaa ilallaahi tasiirul umuur wax ne amoon kaana maytan fa ahyaynaahu dangeen nekkoon ñoo xam ne dañoo faatu waaye ma dundal leen ndax wala tahsabanna alladina qutiluu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna bu leen jàpp ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci kaw ñoo faatu ñii rek ba ndugalee ci biir bàmmeel ñooñu ñoo faatu déedéet ñooñu bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna ñi faatu dëgg mooy ñi nga xam ne nii lijjanti lu baax maanaam lijjanti wuñ lu baax doxuñ jëm ci lu baax ñooñu de suñu borom jàppe li nga xam mooy ñu faatu waaye nag boo jàngal alxuraan nag kooku moom aw man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran bu suñu borom dafa ci alxuraan nag moom da ngay dugg ci ñi nga xam ne dañuy dund nekk ci kaw suuf seen xol di dund seeni waxtu di dund seen lépp yi dund alxuraan nag képp koo xam ne da ngaa jëf te teg ko ci alxuraan jëf jooju jëf ji dëggu la képp koo xam da ngaa wax tamit teg ko ci alxuraan wax jooju tamit jëf wax ju dëggu lañ koy jàppee alxuraan képp koo xam ne da ngaa woote jëm ci alxuraan sa woote boobu woote bu dëggu la waaye képp koo xam da ngaa woote jëm ko ci leneen lu dul alxuraan sa woote boobu moom habaan mansuuran dong lay doon
alxuraan nag mooy li nga xam ne képp koo xam dañ cee jàpp nga ci buum gu dëgër dëgër faqad istamsaka bil urwati al wusqa fastamsik billati uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim kon képp ku ci jàpp nga ci buum gu dëgër dëgër moo tax Sëñ Tuubaa Cheikh Amadou Bamba sax wax na ni fa innahu al urwatul wusqa fa mumsikuha yongu daaw min jumatil xusaani xadi xusima képp koo xam ne ci da nga cee jàpp nga ci buum gu dëgër dëgër waaye képp koo xam ne ci ni jàppoo ci yow moom ci perte képp nga nekk alxuraan nag li gën ci li ñuy jàng mooy alxuraan li gën ci li jàmm bi di jegewoo suñu borom mooy alxuraan ci kaw mu xam ko wala mu ñàkk koo xam ndax Ahmad ibn Hanbal dafa mas a gént yu gis suñu borom tabaaraka wa taala waaw mun ko waa ci li gën ci li lay jaamoo lu mu doon mun ko alxuraan mun ko bi fahmin aw bi xayri fahmin mun ko bi fahmin aw bi xayri fahmin moo xam kii koy jàng xam na li muy wax moo xam xamul li muy wax saa yu koy jàng ngir jege ngir sàkkuma jege loolu moo gën ci li nga xam ne jàmm bi dana ko def ngir sàkkuma jege kon alxuraan lu màgg-màgg la su borom wax na ci suñ yonent bi alayhi salaam wax na ci hadis ni képp koo xam ne da ngaa jàng benn xaraf ci alxuraan maanaam boo waxee benn xaraf suñu borom dana la ci fay fukki yiw waaye walakin laa aqul alif lam mim xarfun de alif xarfun wa laamun xarfun wa mim xarfun alif xaraf lañ koy jàppe laam xaraf lañ koy jàppe mim xaraf lañ koy jàppe moo tax saa yoo waxee alif suñu borom dana la fay fukki yiw boo waxee laam suñu borom fay la fukki yiw boo waxee mim suñu borom fay la fukki yiw moo tax sax mu wax ni man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha yonent bi aleyhi salaam nag soññ na loolu te xemmil loo jaam ni ci jàng alxuraan wax na ni sax nee na jàngale na alxuraan te ngeen jàngalu ko te ngeen jàngale ko te ngeen jàngale na alxuraan te ngeen jàngale ko waaye nag te ngeen jàngale ko seeni doom moom alxuraan ndax kat day ram aw ñooñam ëllëg yoon xiyam moom alxuraan kon jaam ñi fu mu toll war nañ koy jàng di ko jàngalu yonent bi sax wax na ni alxuraan dee leen ko jàng te bu leen ci yuqat ndax kat jaam bi li fekk mi ngi jàng rek suñu moom di ko fay waaye saa yoo arrêté rek suñu borom arrêté li fekk yaa ngi wax alxuraan rek suñu borom di la fay kon fu ngeen toll ni ngeen koy jàng yonent bi alayhi salaam wax na ni ba jël ci Ibnu Mas'ud mu wax ni yonent bi alayhi salaam da ko mas a wax ni ko damaa bëgg nga jàng alxuraan ma dégg ko ma dégg ko am na ma sonn ni ko waaye jàngal ci yow alxuraan kay ci yow la nga ko wàcce jàng ko mun ko man dama koo bëgg déggee ci keneen ku bëgg tak man mu tam li jàng suuratu nisaa di jàng suuratu nisaa di jàng ba asi fa kayfa idaa ja'naa min kulli ummatin bi shahidin wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidan yonent bi alayhi salaam ni ko hasbuka al-aana day tàmbalee tur xéewal kon alxuraan diglu ko lu am solo moo tax Cheikh Mamadou Mourtada al mujahid al akbar wax na ne bu masaan toog di wax moom foo ko masaan fekk rek alxuraan lay jàng foo ko masaan fekk rek moom lay jàng bu ci daa waxtaan di ci waxtaan bi jàng sax daan waa taalal téere bi taalal kii boobu daal taalal rajo bi xuséeri tàmbalee jàng ñu tàmbalee diglu kon diglu ko lu am solo la jàmm bu koy diglu suñu borom da ko ci fay alxuraan boo koy jàng day dolli ci yow day def ci yow li muy def ci yow mooy ëngëm fii kon dafa nekk ci yow da koy dolli day dolli ci yow ngëm ndax wa idaa maa unzilat suuratun fa minhum man yaqulu a ayyukum zaadathum haadihi iimaanan daan wax loolu yëfari masaan alxuraan masaan wàcc daan wax naan waaye yéen li muy dolli ci yéen ñu ko lii kat li muy dolli ci ñoom mooy day dolli ci li nga xam mooy ngëm kon alxuraan day dolli ci jàmm bi ngëm innamal mu'minuuna allaziina idaa zukira llaahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaanan kon li muy def mooy day dolli ci jàmm bi ngëm yonent bi sax wax na ni dafa wax ci alxuraan su borom dafa wax ci alxuraan ni innamaa umirtu an a'buda rabba haadihi al-baldati allati harramahaa wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuuna mina al-muslimiin ni wa an atluwa al-qur'aana kon doo digal fu mu toll ñu jàng alxuraan ndax fa man ihtadaa fa innamaa yahtadii li nafsihi waaye nag wa man dalla fa innamaa ana mina al-munsariin kon alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu digal fu mu toll ñu koy jàng
daana wax naa dinañ jàng alxuraan ndax mooy li gën a màgg ci téere yi mboolem téere yi li ci gën a màgg mooy alxuraan te li ci gën ci jaam bi di ko jàng ngir dolli di ko ci ay daraja mooy alxuraan alxuraan dana day fàggul jaam bi ci ki nga xam ne moo koy jàng da koy dolli aw yiw ndax ni ma la ko xoolee mën nga jaabi lancé fulu amtalia alxuraan ki koy jàng ëllëg mi xam li mu def ci yow mooy kër gu yërmande la koy defal te ñaareel tamit su ma doon yënd malaaka yoo xam ne ñoo koy muur ay laaf ba nga xam ne mboolem li nga xam ne mooy yërmande ñu koy wàcc ci moom mi nga xam ne moo koy jàng te day wàcc ci moom ak dal fa anzala sakinata alayhim wa adabahum fatan xariban alxuraan ki koy jàng suñu borom day leeral day def ci moom leeru xol fu mu toll day leeral xolam ñaar bi tamit da koy fegal li nga xam mooy ay lëndëm da koy fegal lëndëm bis penc da koy fegal tamit li nga xam mooy lëndëm bàmmeel ñaar bi tamit mboolem tartar yi bu koy jàng suñu borom da ko ci musal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii jàng alxuraan du tiit ëllëg yom na xeyam laa yaxzunhumul faza'ul akbaru ñoom loolu du ci bokk moom du maanaam du tiit ndax moom kay day nekk ci kaaraange suñu borom tabaraka taala ki jàng alxuraan ëllëg yom na xam alxuraan da koy ram moom alxuraan jàng ko bokk na ci ay sababam li mu def ci yow mooy yërmande boo xam ne da koy def sa ñaari wayjur yaa xam ne yow nag ci biir bàmmeel ndax Sëñ Tuubaa Cheikh Amadou Bamba dafa wax ni ki jàng alxuraan téegu nii ñaar loxo yi da nga ko ci fay peggim peggu ci teggim bu teg ci ay peggim yooyu des ko ci da nga ko ci fay ñaar bi tam xool gi mu koy xool noonu ñaar bi tam da nga ko ciy fay wax na ni sax ni say wayjur bu nekkee ci biir bàmmeel te doon ay yéefar sax su moom day woyofal li nga xam ne mooy yërmande ci xool googu ngay xool alxuraan di ko jàng alxuraan boo ko jàng li muy def ci yow mooy leer bu ma sëkk da koy def ci yow ñaar bi tamit say wayjur yi nga xam ne ni ñoo la jur suñu borom leer googu suñu borom dinañ ci fay ëllëg yawmal qiyaama kii jàng alxuraan malaaka yi dañ koy ñaan li nga xam mooy tedd nga ak yërmande te xam ngeen ni ku mu mën di doon boo muyul yàlla loo ñaan suñu borom nangu ko te malaaka yi ñoom laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun dañ kon day ñaanal ñi ñu koy jàng dañuy ñaanal li nga xam mooy tedd nga ak yërmande te yërmande soxla woon na ko fii ci àdduna ak ëllëg may xam ndax loo mën a gis jaam bi am ko rek ci yërmande suñu borom da ko ànd te mooy ar-rahmaan ar-rahiim moo tax suñu Tuubaa wax ni yaa maalikal mulki yaa man jalla an qadi arham jamii'al waraa irham googu nag mi ngi ko xaroo ci rahmaan gi nga xam ne ëllëg may xam bis bañ boobu moo tax suñu borom di wax kon yërmande googu képp koo xam da ngay jàng alxuraan rek malaaka yi dañ la koy ñaanal alxuraan képp koo xam da nga koy jàng jàpp ci buum bu dëgër te ñaareel tamit da nga mucc ci mboolem tartare bi penji da nga ci mujj mboolem tarixis yi nga xam ne suñu borom dana ko nattawee leen ci ay jaam fii ci àdduna tamit suñu borom dana ci musal mboolem tartare tamit suñu borom dana ci musal alxuraan ki koy jàng mi ngi bokk ci ñooñu yàlla muy ngi bokk ci ñooñu yàlla yi nga xam ne ñoo ko gën a jege mooy ki nga xam ne day jàng alxuraan fu mu mën di toll alxuraan boo koy jàng suñu borom da lay yëkkati daraja fii ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaam ndax inna allaha yarfa'u bi haadha alqur'ani aqwaman wa yad'u bi aaxarin alxuraan ji ci la suñu borom di yëkkati ay nit waaye tamit ci leen di suufaree kon alxuraan ci leen di suufaree ci ñi nga xam dañ koo dëddu te tong ko bañ koo jàng ñooñu la suñu borom di suufeel ci alxuraan ñi ngi yëkkati nag mooy ñi nga xam fu mu toll dañ koy jàng te di ko jàngalu ndax alxuraan képp koo xam da nga koy jàng suñu borom dana la bind ca dana la boole ca way sant yàlla way sant ña ndax suñu borom moo ni la in shakartum la azidannakum bu ngeen ma sant ma dolli leen te alxuraan képp koo xam da nga koy jàng boobaa da ngay dugg ci ñooña jaamkat yàlla yi tamit suñu borom da lay bind ci ñooña képp koo xam da nga jàng alxuraan boo koy jàng suñu borom da lay sore li nga xam mooy seytaane te fu mu koy jàng ak fu mu ko dul jàngee ñoom ñaar duñ yem fi ni jàng alxuraan yërmande yàlla dafay wàcc seytaane tamit dafay sori barke tamit dafay wàcc fu ñu ko di jàng tamit loolu mooy safaan bi yërmande yàlla du fa nekk barke du fa wàcc ak dal du fa am moom alxuraan fu mu dul jànge boo xoolee
Amérique yi nga xam ne ji ni moom lu bari fitna la wax na ni am na quartier boo xam ne ji ni dafa bari woon fitna lool maa xam ne ji nee na sax daawoo toog semaine boo xam ne ji ni doo fa digg ni rey na fa nit boo xam ne ni suñu sama sàmm mi sax ab tawam fa lañ ko reyee 1989 yaakaar naa moo jumul jamono jooju la si mut laa ñëw fa boobu moo fa njëkk jënd kër Sëriñ Tuubaa kër ga nag booba ñu ngi ko jëndee $55,000 $55 ci jamono jooja moom la ko jëndee woon ba mu ko jëndee ñoom àndaloon wax leen ne leen ajjuma bu jot dee leen fi jàng alxuraan ba mu ko jëndee mu wax ñoom àndaloon leen toogal fee ak fee ku ne mu jàng loolu nangam nangam ku ne am sa sum la jox ni la jàng ko waaye nee na daal ba mu ko jàngee doon ko ba jamono yooyu yéen fa nekk noonu dafa wéyal loolu dafa jàng alxuraan daanaka fitna kooku daanaka fa la daggee ndax daanaka jamono tolloon na ci jamono sax nee na ku am maanaam ci misaal rek ku am téeméeri junni rek ñu jàllee imagul ndax fitna ju bari waaye ci jamono ji wax na ne Amérique bokk na ci quartier bi ci gën a seer bi fa gën a seer bokk na ci te loolu bokk na ci li nga xam ne mooy alxuraan jëm fay jàng am na jàngalekat bu fa jigéen sax bu fa nekk wax nañ ni ak Amérique li fa gën a andi ak dal mooy alxuraan jëm fay jàng kon alxuraan moom fu mu koy jàng moom sécurité ak kaaraange képp moo fay am alxuraan nag képp koo xam ne dafa nekk ci yow suñu borom da lay musal ci li nga xam mooy ak soxor ak mer suñu borom dana ci musal bu baax a baax alxuraan képp koo xam da nga koy jàng suñu borom day dundal sab xol dana def ci yow barke dana def ci yow yiw alxuraan li muy def ci xol bu jàmm mooy day def ci moom ak ragal suñu borom tabaraka taala ñaareel tamit day sellal jëmmam sellal xolam boo ko gis rek bëgg ko alxuraan képp koo xam da nga koy jàng loo ñaan suñu borom mu defal la ko képp koo xam da nga koy jàng di ci ñaan suñu borom lépp loo ci ñaan suñu borom defal la ko kon waa alxuraan daal mooy ñi nga xam ne mooy waa kër suñu borom tabaraka taala moo tax képp koo xam ne ji nii da nga cee jàpp lépp loo xam da nga ko bëgg da nga ko am alxuraan mooy comme bi nga xam ne ji képp koo xam da nga cee jàpp lépp loo bëgg da nga ko am ndax am na ci gaa yi baax yi koo xam ne ji bi mu faatoo da nga ko wax ni ko waa yow lan nga bàyyi sa njaboot ndax moom li amoon lépp da ko joxe ñu ko waa yow lan ngay bàyyi sa njaboot mu ni maa ngi leen bàyyi li nga xam ne mooy suuratul Waaqia laa leen bàyyi te suuratul Waaqia ñu bari ci borom xam-xam wax na ni lu siiwa la sax loolu ñëpp xam nañ ko koy jàng guddi gu jot doo ñàkk ndax am na ko ñëwoon ci suñ mag bi da ko jàmbat ak ñàkk sëñ bi ni ko del jàng suuratul Waaqia mun ko man kay daan naa ko jàng sëñ bi ni ko dee ko jàng nes suuri mu koy jàng nes suuri gis xew lu bari mu ñëw wax sëñ bi ni ko diggante mu la ko waxee ba léegi de moom gis naa fi xew lu yokk ko bu baax a baax kon jàng suuratul Waaqia lu am solo la kon alxuraan moom comme la moo xam ne ji nii képp koo xam ne da nga ciy jàpp rek doolu danga doyloo wala si leneen lu dul moom alxuraan mooy li nga xam ne ji ne mooy waxi suñu borom ji nga xam ne mooy gën ci kaw suuf kon mooy di gën a màgg kon ñu koy jàngale ñoo fi gën a tedd moo tax suñu borom wax ci alxuraan moo tax yéen tamit sax wax ni xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu kon moo tax mu digal jaam ñi leen alxuraan dee leen ko jàng te di ko jàng dee leen ko jàng te di ko jàngal kon ñu koy jàngale mooy ñi gën ci xeet yi ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna 'anil munkari kon loolu borom xam ne ñi suñu borom jublu mooy ñi nga xam ne mooy jàngalekat alxuraan moo tax yéen tamit sa wax ne dee leen xam lu alxuraan te di ko xamle ndax lépp loo xam ne da nga ko cee xamle tiyaaba ju toll noonu ji nga ko xamle tiyaaba ju toll noonu da nga ko ci am te suñu borom du waaj ca tiyaaba ka ko xam dara kon alxuraan lu màgg la alxuraan mooy li nga xamante ji ni Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba nafaana Allahu barakaati yi def na ci jéego yu rëy moom nag li mu ci def ci jéego xamee su ko def ginnaaw bi ndax moom da ko daa jàng di ko jàngaloo ay jamonoom fu mu ko masaan tuddi rek fu mu masaan tuddi alxuraan rek sa xel dem ci sëñ bi
fu ñu ko mësaan tudd rek sa xel dem ci moom. Kànnaar bi mu fay nekk sosoon na fa li nga xam mooy daaray kaamil ñu koy jàng bi mu ñëwee njaarim daaray kaamil yooyu di wéy ba fi mu nekk nii may wax ak yow daaray kaamil yooyu mi ngi wéy bañ sañcee Tuubaa bu daaray kaamil yooyu ba fi mu nekk nii may wax ak yow mi ngi wéy te Sëñ Tuubaa dafa sañc dëkk bii ngir jàng ak jàngale waccaamul dooban maskan taalumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi kon dëkk bi dëkku jàng ak jàngale la moom Sëñ Tuubaa mu wax ni kansil kitaab wala hadis wala adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab maanaam sama trésor mooy li nga xam mooy alxuraan ak hadis yonent bi alayhi salaam ak teggin waaye du booy li nga xam mooy booy alal day la alal ak yu ko nuur wax na ne bi xidmatil kitaab wala hadis yi yatbutu laa bi dahabi murisi ci jàng alxuraan ci liggéey alxuraan ak hadis yonent bi alayhi salaam ci la mooy dondee moo tax waa këram ñëpp sanc nañ ay daara di jàngal alxuraan ba ci sëñ Chouaib mi nga xam ne ci moom wàllu googu moom dafa mel ni moom da ca doon sëñ bi moom sëñ Tuubaa nag alxuraan li mu ci def kenn mësu koo def ndax moom sëñ ma am la mu jënd wax na ni maanaam juróom-ñetti téeméeri kaamil jënd na ko ci benn bis juróom-ñetti téeméeri kaamil te loolu ci histoire kenn mësu koo dégg juróom-ñetti téeméeri kaamil jënd na ko ci benn bis alxuraan Sëñ Tuubaa bind na ko ci ñetti fan ndax boo xoolee weeru koor nekk nañ ci ba am ñaar fan ak juróom-benn ba nga xam ne ji ni mën naan la ñetti fan wala ñeenti fan moo ci des moo fere ne dama bëgg bala ñoo gis weer bi ngeen di ma kaamil baa ngi nii jox la ay kayit ñu bind kaamil bi ñetti fan bi ñu ñëwee mun leen maas ngeen ko mun leen waaw mun leen ah lii kenn mësu ko dégg moom bindu kaamil ci ñetti fan kenn mësu koo dégg kon loolu sëñ moo ko fa def la woon te boo xoolee ak njabootam ñoo koy def ci bind kaamil ci benn bés def nañ ko ci ay yoonu am na ñett naar yoo xam ne ji mas noo ñëw ci sëñ bi booba ci gànnaar la bi ndékkee ak naqare gi sama ak ni mel ak maanaam ci yàlla ak ñu ne ñun daal dañuy seeti sëñ bi am na ci ñett ñëpp ku ci nekk da nga am aajo am na ci koo xam ne ji li mu amoon mooy boru xaalis la amoon ni man daal bu ma àggee daal sama boru xaalis bi laa koy wax am na ci kan kii ci des moom bor bi mu amoon dama ko fàtte kii ci des moom li muy wax mooy man daal damaa bëgg mu ko alxuraan ndax damaa bokk ci giir koo xam ne ji ku fu mu ko alxuraan rek moom doo tekki dara ñu dégg ni naqare yi sax yooyu bi ñu ñëwee rek yàlla dogal rek ñu gis ko ñu taxaw rek gis ko ci xayma bi ndax xayma bi ni meloon noonu rek bi ñu ñëwee rek gis sëñ bi noonu taxaw ñu taxaw ci ginnaaw xayma bi wax ak moom kii ni ko lii laa bëgg kii ni ko lii laa bëgg kii ni ko lii laa Mourou Fall mi nga xam ne moo doon bëgg alxuraan nag ni ko man daal damaa bëgg ci giir koo xam ne daal moom ku mu ko alxuraan doo fi tekkee dara te damaa bëgg mu ko alxuraan mun ko bëgg li ñuy bëgg mun ko mën daal loolu laa bëgg sëñ bi ni ko bëgg li ñuy bëgg mun ko mën daal loolu laa bëgg sëñ bi ni ko bëgg li ñuy bëgg mën ko mën daal alxuraan laa bëgg sëñ bi ni ko wiir leen ñëw fekk ma ci biir fekk ma fee bi ñu wiiree ñëw la leen gaaw ñëw noonu fekk sëñ mu toog fa xam bi ji ni fa leen wax ñu fekk ma fa bi ñu ñëwee sëñ bi laajal leen liñ bëgg bi ñu waxaatee liñ bëgg mu fa alxuraan ni ko man kat lii alxuraan ji laa bëgg ñoom ñaar ñooñu sëñ bi fajal leen seen aajo ñu raay dem Mourou Fall nag sëñ bi ni ko demal ca fere ya nga toog demal ca donga ya nga toog ndax booba wax na ni koor gi ñaari weer ci des woo lu ko yées ba mu demee toog fa nekk fa ban ni tey ji leen war a séntu weer wi bi ñu koy séntu nag bi ñu ko séntee ba gis ko sëñ bi taxaw di xool fere yi ba gis ba jàkkaaroo Mourou Fall wax ko ni mu ñëw muy ànd ak moom dem sëñ bi nii la ko lëngee naa ko a'taytuka al-qur'ana tafsiran wa tilawatan wa tajwidan di ko wax noonu di ree di ko wax loolu a'taytuka al-qur'an bi ndee maa xam ne ci moo nekk da ba ci benn néeg génn toog nekk fa sëñ bi toog ci toog gi wax Mourou Fall ni ko iqra alif lam mim mu tàmbalee di jàng ne Mourou Fall nee na bi ma sëñ bi waxee loolu day mel ni araf alxuraan damaa jàkkaarloo moom nee na may tari di tari ba inama sabili munuma hasbuk ban xëyati soo mu waar ko mun ko iqra wala tajalloo nee na may tari iqra inama sabili bokk may tari di tari ba wala zikrullaahi akbar wallaahu ya'lamu maa tasna'uun sëñ bi ne ko hasbuk doy na
bu ñu xëyaati suba mu ñëw mu ko iqra wala tujalloo nee na may tari di tari ba mu ne jiitu ba naas sëñ bi ne ko hakata mi ngi noonu dee ko jàngee noonu mu fal alxuraan nee na fépp foo xam ne jaaroon naa fa ñoo xam ne mokkul ma alxuraan bala laata ma am jàmm rek jaar naa fa man xam ne mokkul naa alxuraan kon loolu kenn mënu soo dëkk ci histoire Sénégal ci koo xam ne suñu borom da koo sol suñu borom da laa tawfeex la nga son nit alxuraan ku ñu wax sëñ Mohsin Diop moom Ndar la nekkoon yaayam dafa bokkoon ci murid la woon moom nag moom xaw ma xaadir la woon xaw ma tijaan la woon dafa bokk ci beneen tariixa daal yaayam da koo toppoon ci bindal sëñ bi alxuraan kaamil topp ko ci damaa bëgg nga bindal sëñ Tuubaa alxuraan damaa bëgg nga bindal sëñ bi ab kaamil ba mujj kaamil bi mu tàmbalee woon mu génn ko wan ko ni ko mi ngi nii kaamil bi laa ko tàmbalee moom laa ko bindal yaayam xelam dal nag léegi nag ba mu toogee lu yàgg bind ko génn guddi mu gént gis benn xaritam mun ko waaye damaa dégg ñu ni képp koo xam da ngaa faatu nekk ci biir bàmmeel diisoo laaj bu fekkee da ngaa moo ko xam diisoo laaj dara mun ko waaw waaye nag alxuraan Sëñ Tuubaa moo tax ñuy wax nee na bi mu xëy suba mu def yitteem jëpp lii may wax nii nag maa ngi ko dégg si Moustapha Saliou mu nettali ni sëñ Chouaïbou moo toog guddi goo xam ci moo leen ko doon nettali rahmatullahi alayhi si Moustapha te si Moustapha moom du fàtte nee na mu ne ma alxuraan Sëñ Tuubaa moo tax suñu borom di wax nee na bu ma xëy suma nag sama yitte yëpp maa ngi ko def ci mottali kaamil boobu ngir jox ko sëñ bi bi mu bindee kaamil boobu ba ñëw jox ko sëñ bi nag sëñ bi li mu ko njëkk wax mooy nettali ma sa gént ga mu nettali ko gént gi mu daal di jébbaloo moom nag sëñ Mohsin Diop moom nag am na daara yu nekk Ndar sax yu tudd yoo xam ne ci moom la tudd sëñ Mohsin Diop la tudd xam naa ñu nekkul ni ak njabootam ñu ngi Ndar ba léegi moom sëñ Mohsin Diop moom nag bi mu faatoon sax am na benn xaritam boo ko gis di ko laaj mun ko waaw mun koy fii kay boo fu ñëwee alxuraan Sëñ Tuubaa di soo laaj dara di ko wax sax naa ko maa ngi nii sax dara daluma naa ko maa ngi nii sax kon sëñ bi foofu la jaar alxuraan boo xoolee dëkkam bii mu sanc li fi nekk ci daara nee na ëpp na ñaari junni daara boo xoolee concours yi ñuy dem tamit lu ci bari ak njabootam ñoo koy li koy gañe duñ génn Tuubaa gi ba concours yi li nga xam ne mooy bindum ko alxuraan ñu koy gañe moom ak lu mën a xew duñ génn Tuubaa gi kon loolu la ko suñu borom dafa ci alxuraan ba Cheikh Mamadou Mountakha ñëw def ci lu liggéey bu rëy rëy ba sañ daara université bii nii ay mbooloo yu baree bari nekk fi di jàng alxuraan mu yore leen seen lépp ma sañ daara Mbàkke ji nii ñetti téeméeri fukk ñett nekk fa di jàng alxuraan mu yore leen seen lépp sëñ daara yi fa nekk yëpp mu leen di fay ña fa nekk di jàng mu yore leen seen lépp kon sëñ bi lim def ci alxuraan maanaam ba mu fi nekkee ba léegi ginnaawam kenn mësu gis ku liggéey lu mel noonu kon loolu suñu borom moo ko jagleel alxuraan nag moom suñu borom da ko ci maam suñu borom da koo may man laqtanil alxuraan tam li ko jëloon loolu la wax suñu borom moom la alxuraan moom ko sax a sax te bu fekkee moom maanaam dañ lay may wala nga jënd ak yeneen yëpp yoo xam ne dañ koy moomee daal moom suñu borom Sëñ Tuubaa jaar naa fa suñu borom ba may ba moom la koy alxuraan kon lim ci def ba suñu borom sax ba xam moom sëriñ bi sax mboolem téere yi nga xam da koo taalif rek rawat na ci ak mujjam lépp mujj alxuraan la ko def lépp mujj alxuraan la ko def lépp mujj alxuraan la ko def alxuraan taalif na ko ci araf taalif ko ci saar taalif ko ci laaya lépp daal moom lépp alxuraan la foo ko masaan fekk muy bind mi ngi jàng alxuraan foo ko masaan fekk muy dox foo ko masaan fekk mu toog mi ngi jàng alxuraan kon alxuraan moom li ko suñu borom defal moom daal moom njariñ li moom xam na ko moom ndax dundam gépp suñu borom barkeel na ko te alxuraan képp koo xam dañ cey jàpp suñu borom dana barkeel sa dund yëpp kon bu ko defee kat dañuy xam ne ni waxtu wi leen ñu cëraloon ci waxtu bi kat foofu la yem bu ko defee lépp loo xam ne wax na ko ci mu dëng ñu ngi koy jéglu bu baax a baax waaye lépp loo xam ne jum na ci rek ñu ngi koy sant yàlla ñu ngi koy sant sëñ bi di wax ni ñi ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal borom pàkk bi Cheikh Mamadou Lamine Cissé suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral leen di siyaar suñu jëwri yi ñu fekk fi sëriñ Cheikh Ndiaye rek sëñ bi ak sëñ Mamoun Fekk ak sëñ Mahamadou Lamine Dramé sëñ Mourou Kémane ñu ngi lay siyaar bu baax a baax ñu ngi siyaar kilifa yëpp di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëñ Mamour yàlla def na
di taxoon ñu jox la mawdu bi gis nañ ko wala gis nañ sax lu kawe suñ njort wala lu ëpp lañ ci doon séentu kon ñu ngi lay ñaanal yàlla sa borom barkeel xam-xam bi te gën a wéral làmmeñ wi yaa ngi mbooleem sa naataango yoo xam ni ba yëfi tàmbalee ba léegi jaar nañ fi bu ko defee kon dañuy jox suñu jëwriñ Sëriñ Cheikh Ndiaye mu def ci ay taxliixaat bu ko defee ñu doog a yëkkati jotaay bi insha allah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di siyaare bu baax di jaajëfal sëñ Mamour Gueye ci waxtaanu am solo wi waxtaan wi niñ ko doon séentoo kawe na suñu njort waaye noonu rek la mën a mel ndax liñ ci doon waxtaanee alquran moom ay mbiram dara du tuuti kon ku tàmm na ab thème di ci waxtaane ci alquran ak weer wi ni mu demee sa waxtaan wi dina mën a seer lool ci ñiy dund alquran mu mel ni leeral na nañu weer wi nan la demee ak alquran ndax xamal nañu ne weer wi ci la yàlla wàcce alquran loolu rek doy na njëriñ ci weer wi nga xam ne buñ laccee ñu ne téere bi gën a màgg ci téere yi ci weer woowu lañ ko wàcc loolu doy na njariñ ba tax na kon weer wi weeruñ war a dundal la weeruñ war a sàmm la ci jaamu yàlla yi ndax dañuy wax ne weer wi ngeneel li buñ ko waxee nekkut woor kese waaye dafa am yoo xam ne moom lay àndal loolu suñ borom moo ko def ci mbir yépp luñ ne dafa am doole dafa foor rek dafa am yu koy taaw yoo xam ne yooyu mooy tax ñu mën a gis njëriñ li mu mel ni ay julleek saraxe yeeg sikkar yeeg jàng alquran yi yooyu mooy tax weer yu am doole waaye bu fekkee dañ koo jàppee ni woor ko rek mooy tax weer yu am doole ba kii demewut noonu kon mu mel ni xamal nañu tim alquran li muy def ci jaam bi koy jàng kuy jàng alquran ku ne rek na nga xam ne sa ngëm yàlla mu ngi yokk loolu jàngal nañu ko te bis bi nga xam ne ci lay xol yi di dee yow sab xol du dee xamal nañu tim alquran li muy def ci nit mooy ak dal alquran ku koy jàng doo bokk koo xam ne du jàngu ko alquran ku koy jàng faw rek day am jeexital yoo xam ne dana ko def ci jëmmi ki koy jàng soo ko yëgee boo ko yëgut ñaari nag mën nga ko bañ a yëg waaye ku la xamoon démb xam la tey bu la gisee dana xam ne yow mi am na ci loo jàpp loolu xamal nañu ko yeneen njëriñ ñi nag ëllëg yomal xam ne mi ngi ko waxee day tax boo léegi nit ki ay xisaabam dafay yomb lool ba dem na ba ci ñaari way jur yuñ doon xisaab ci bàmmeel yow mi jàng alquran yaa ngi leen di sooyee foofu fañ nekk ndax dañuy wax ne boo léegi yomal xam jaam yàlla dina ko fay yiw woo xam ne moom danaan man lii fu ma ko jële bay laaj yàlla nee na ñoo ngi la ko joxee ci say doom ya nga fexewoon ba nampatal leen ci alquran yiw woowu ci lañ la joxee lii waaye itam xamal nañu ne alquran mooy dundal xol innal xuluba tasdaw kama tasdaw alxadid xaale wa ma jilaauha tilawatul qurani wa shiratul xubur kon xamal nañu ne alquran mooy lii fóot ab xol xam ngeen ne dañuy wax ne xol mooy yor leerug ruux moo koy dékku pour mu am doole man di capter leeri suñu borom faw rek da nga koy def li ñuy tuddee aljilaaw mooy di ko xacc te nañ koy xaccee mooy jàng alquran ak di tudd yàlla waaye xamal nañu tim alquran ak Cheikh Ahmad Bamba muy loo xam ne nag ñaari jëmm lañ yu kenn mëntu taxale Cheikh Ahmad Bamba yëngum yëpp alquran la dalam yëpp alquran la moo tax kon du xarwa ci li mu ci am du xarwa du kéemtaan
ndax fi mu daan classé nit ñi moom Cheikh Ahmadou Bamba ci alxuraan la daan classé nit nañ boo ko bëggoon a gis wala nga bëgg am ci moom benn manzila sax da ngay fexe ba jaaree ko ci buntu alxuraan kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ñun ñii ay taalibeem fexe sax ci ndax dañoo ne buñ nee ne sa sëriñ nii la meloon nii la lii la bëggoon nekkut lu ñuy jàng nii rek wax ko mu dem waaye faw dañ koy fexe nuñ ko jikkoowee boo ko la gis xam ne yow mi lii sa sëriñ nekkoon yaa nga ca kon sëñ Maam Mor Gueye ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di ñaan yàlla mu yokk sa xam-xam leeral sa xol li ngay yëngu mooy jàng ak jàngale yàlla na nga ci am lu kawe sa njort ak mboolem sëñ daara yi fi nekk ñu ngi leen koy ñaanal xëy ne moom ñu fi nekk ñi xaadis ci daara ji mën nañ ko bañ a xam waaye jàngalekat alxuraan la ku am pas-pas nekkoon ci daara ji yor fi ak cër bu rëy am ñu fi jàngal ñu mokkal kon ñoo ngi ñaan liggéey ba mu nekk muy jàngale alxuraan ak di ko jàng yàlla na ko ci yàlla dimbali ci mboolem ab sëñ daara waaye ñoo ngi siyaaratim sëñ Ibra Gueye mii toog moom te muy jàmbaar ci daara ji nekkoon fi doon fi bay ab waaram ba liggéeyam mat moom itam muy feeñal yéene ca place ba mu nekk di fa jàngale alxuraan ñoo ngi koy ñaanal moom itam yàlla dimbale ko gàttandu ko ci liggéey bi liggéeyu alxuraan nag ku ci nekk na nga xam ne du lu yomb ko mag ñi daan waxee ku ci nekk dafa mel ni da nga fekk seytaane tëddi nelaw nga xat ko na ko jógal ñu bëri maanaam fekk ko mu toog da nga ko fekk mu tëdd nga xat ko na ko nañ bëri seytaane amul soxla ci ñi nga xam ne téye na leen ba jàpp leen ñim am soxla rek mooy ñi nga xam ne dañ koo contour te ñu ko contour ñi ci jiitu mooy ñu jàngal Alxuraan loolu dañ ko xam bu baax a baax a baax waaye ñoo ngi siyaare itam sëñ Modou Dramé ñoo ngi koy siyaare baax moom itam nekk jëwriñ ci daara ji nekkoon fii doon jàngale yàlla def mu génn moom itam yor daara fële ci daaru minam daaru fële sura ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko xéewal gu bare bari di siyaare sëñ Mamoud Fiq waaye siyaar bi nag dafa mel ni sin sëriñ bi lañ ci war na jiital waaye xel day fat muy sëñ Cissé yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam te jàppale ko moom mboolem ñi koy jàppale ci daara ji ku ci mel ni sëñ Madi buñ ko ci waxee rek doy na yàlla sàmm leen te aar leen liñ ci yéene yépp yàlla mottali leen ko bi jaaxil Qur'an li ñuy daaneele rek mooy di fàttale rek ci site bi nga xam ne moo ñuy jàllaleel wax ji kenn ku ne mën a wét di ko wéttali ko ñoo ngi ci soññee kenn ku ne rek nga jéem cee dugg yoon woo mën a jaar ba mën a tasaaroo ba nit ñi mën koo jariñoo rek ñoo ngi la ciy soññ waaye itam di sàkkuwaat ci mbokki dongo yi nañ de teew ci jotaay yii mbokki jotaay bu mel nii jotaay gënu ko mel ni am na loo xam ne sax daanaka dafa ne waaye man fi muy léegi waajuma lii waaye man bettu moo ne faaw dinaa ko def ndax bi ma yeewoo dafa am lu ma gént te dongo yi maa ngi leen ci laabir lu baax a baax nañ ci bàyyi xel nañ di ñëw ci jotaay yi nañ di ñëw ci jotaay yu mel nii ndax lu nit am rek mën naa ne ci yu mel nii nga ko amee nañ ci di góorgóorlu di génn di yàq seen temps pour lii nañ di yàq seen temps pour lii mel na ni yeneen jotaay yi xëy na sax loolu yàlla nattoowu ko ab dongo daara jotaay diine am mu gis beneen jotaay bàyyi jotaay boobu loolu xëy na yàlla nattoowu ko ab dongo daara waaye am na lu mu ko nattoo mooy mu dem toog ak loxoy neen rek dem toog ak loxoy neen au lieu mu ñëw dégg ay masala dégg fa loo xam ne boo demee toog dana la jariñ loolu moom yàlla nattoo nañu ko kon nañ fexe nag di góorgóorlu ci jotaay mel nii di ci teew di bàyyi xel bu baax lii ñuy wax ndax dana taxa yokk ci yëfi àdduna dana taxa yokk ëllëg yowmal xiyaam kon mu mel dañuy daaneel seen kàddu foofu di ñaan mboolem lu ñu fi wax yàlla sotti ko ci xol yi mu feeñ ci cër yi bi barakatil Qur'an wa bi xaqi Ramadan wasalaamaaleykum wa rahmatullah taxawaay bi te gën laa dëgëral di ko ñaanale suñu jëwriñ suñu Mouhamadou Lamine Cissé di ko ñaanal mboolem naal yoo xam ne naal na ko fas yéene koo liggéeyal
lislaam yàlla may ko kartan ba mu yegal lépp ci daraje alquranul karim. kon bu ko defee suñu jotaayu suba ci talaata gi danañ ci ànd ak sëriñ Abdou Niang mu war a waxtaan ci fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor ak laylatul qadar xam ni mooy guddi gu màgg googu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ñu di ko jeex ci fukki fan yi mujj yi ñu di ko ci gëstu di ko ci wër. mi ngi war a ànd ak sëriñ Mouhamadou Lamine Dramé si jotaay boobu mu nekk koo xam ni moo koy ubbil si jotaay boobu kon bu subaa sëriñ Abdou Niang leen war a àndal ak sëriñ Mouhamadou Lamine Dramé kon bu ko defee danañ jox sëriñ Mamoun mu ñaan ñu yëkkati jotaay bi insha allah.